dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen canal YouTube bii di VVTV di am mbégte bu baax a baax ci siqaat ak yéen jotaay bi dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy naafile koor gi nekk ay naafile yu gàtt yoo xamante ne si am na njariñ lool di comme ni leen ko daan waxee rek ku ci nekk mën na ko def ci këram mën na ko ànd ak njabootam en même temps mën na ko def ci néegam teewut lépp luñ ci wax rek incha allah bu ko defee comme nan ko digalee dana ci am liñ ko ci wax di jéggalu nit ñi bu baax a baax di leen masaw ci mbas bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi di leen fàttaliwaat rek comme que mbokk yi waxoon na ñuy wax naka lañ koy defee xëy na nit mën na déglu vidéo bale tey mu xam ne noonu koy defee en même temps tamit nit mën na ñëw rek dikk ci bi nga xamante ne si mooy 12e jour bi te boobaa du fekk wax ja nga xamante ne si tontu woon nañ ko kon dañoo bëgg rek sa vidéo bu ñu def rek incha allah fàttaliwaat leen naka la ñuy defee ak naafile comme ni leen ko waxee woon naafile bokkut ak jullik farata bu nekkee ñeenti raka yëpp ngay julli doog a sëlmal bu nekkee ñetti raka yëpp ngay julli doog a sëlmal bu nekkee ñaar raka yëpp ngay julli doog a sëlmal waaye jullik sunna bu nekkoon téeméer raka sax par ñaar nga koy julli boo jullee ñaar sëlmal julliwaat ñaar taaye sëlmal julliwaat ñaar taaye sëlmal kon tey bu ne la jullik naafile gi nangami raka la wala ñun la fukki raka la nekkul ni fukki yëpp rek ngay julli doog a sëlmal waaye da nga koy julli par ñaar ba keroog muy jeex kon mbokk yi noonu la ñuy jullee jullik farata kon xam naa ñu dikk ak yéen rek ci julli gi naka lañ koy defee ak boo paree tamit njariñ yi nga xamante ne ci julli gi am na ko di leen fàttali bu baax a baax ñoo ngi ci 11e jour di Ramadan waaye ñoo ngi war a naafile guddik 12e nuit nga xamante ni si comme nin ko xamee rek ci olof jour alxames lan naan guddik aljuma kon tey jii nekk dimanche xaw kon ñoo ngi war a naafile guddik altine kon mbiri noonu lay demee tey nag ñi ngi war a naafile guddik 11e jour di 12e jour di Ramadan naafile gi nag nii lay demee ku julli fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon kon moom yomb na fukki rakka rek moom lay doon fukki rakka yi nag comme li leen ko waxee da ngay julli par ñaar sëlmal waaye rakka yooyu noonu benn rakka bu ci nekk da nga siy jàng fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon kon julli tey gi moom xam naa yëpp a gàtt waaye gën naa gàtt ndax fukki rakka rek moom lay doon te rakka bu nekk fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad 7 fois mooy juróom-ñaari yoon boo paree nag ngëneel yi nga xamante ne si am na ko moo nekk nii kon mbokk yi julli ku ko defee comme nii ñu ko waxee dees na ko wutal ca aljana juróom-ñetti junni soxna mooy ci jigéeni xóoru xayni ñi nga xamante ne ñoo nekk àjjana danañ la ci wutal juróom-ñetti junni soxna te des na ko boole ci ñay dëkkandoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljana te mel na ni ku jàng tawraat ak injil ak jabour ak furqaan ku nekk xam na ni téere yooyu bu ci nekk téere asamaan la yoo xamante ne si yàllaa leen wàcce te lépp mu tëggaat ko ci furqaan mooy alquranil karim da nga am tuyaabay ku jàng téere yooyu yëpp tey des na ko jéggal bakaram yëpp lu mu bari donte tol na ni duusi géej kon sa bakkaar lu mu bari yàlla subhanahu wa taala am na kàttanu jéggal la ko dana la ko jéggal te des na ko ca bindal tuyaabay jaamuk yàlla juróom-ñaar fukki mel na ni it ku goreel junni jaam te bu bisu pencee des na ko rambuloo lu ko soob ci ñi naroona dem sawar kon bisu penc yàlla subhanahu wa taala dana la bàyyi nga ràmm lu la soob ci ñi nga xamante ne si danoo naroon a dem sawara
kon def ko lu am njariñ la ngir sauver ñëpp ñoo xamante ne si ëllëg yomal xiyaam yéene woo leen ay mbugal te dana tabbi aljanna te dee su ko xisaab. kon képp ku def julli gi bokk na ci ngëneel yi da nga tabbi aljanna te kenn du la xisaab. kon mbokk yi defa nan ni lu am njariñ la, lu ñu amal njariñ la ñun ñëpp, di soññi ñëpp tàmbalee ko suñu bopp ñëpp ñu koy def te itam ñu koy partagé di ko ànd ak njaboot yi nga xamante ne si ñoo nekk ci kër yi ngir ñëpp mën see jariñu, ndax xale kat mënta taxaw di naafile. yow mi mën naafile gi nag yaay woo ñëpp ñu topp sa ginnaaw bu ko defee ñëpp mën see jariñu. di leen ko fàttaliwaat rek naafile moom par ñaari rakka rek moom lay doon, ñaar rakka yoo def taaya daal di sëlmal defaat yeneen ñaar rakka. di jéggal bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sur VV TV lu yomb la, ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonner, après nga bës cloche bi bës tout, bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot. jaa ngeen jëf.